dafa ne maa jaala allahu li rajulin min qalbayni fii jawfihi, benn góor mayuma la ñaari xol, te jigéen am na ñaari xol. jigéen dana dem ba am ñett xol, jigéen dana dem ba am ñeent xol. am na ko sant ndaw toog ni sëñ bi tey ceebu Dakar yi moo neex. waaw góor benn xol kese la am, jigéen dana dem ba am ñaari xol, jigéen dana dem ba am ñett xol, jigéen dana am ñeent xol ci biir dundam. dana am xolam bu rëcc mu amal beneen xol, te xol yi góor bu rëccee rek dee na. góor mënta attan ñaari xol, yuuram attanu ko. moo tax jigéen am ween, ñuy naan jigéen ni weenam sëggee noonu la xelam sëggee. déedéet, bu jigéen amuloon ween li xolam yu bëree di laaj yuur bi du ko mën a joxe, day ne pof toj mel ni benn mbatt bu oto jaar ci kaw. yuuri jigéen fi mu toll ak la mu ëmb ak la muy daj te mun koo dékku, boo ko tegee góor mu seet. ndax xol bu nekk daf koy laaj telle énergie, xol bu nekk daf koy laaj tel tempérament, xol bu nekk daf koy laaj tel ci climat. yëpp benn yuur bu koo joxe, kooku bu la yàlla dëgëral nooy mel. yàlla na ci alquran wa maa jaala allah, yàlla deful lii rajulin ñeel benn waay min qalbayni ñaari xol min jawfi. yàlla waay la tuddul kumba de. waaw góor waaw kumba, yàlla defal ma ko benn waay. kon yàlla defal na ko jigéen, di alquran la man waxuma ko. scientifique nañ jaaxle anamu mooy jigéen bu ëmbee xolam ak xoli doomam muy ñaar, mu ëmb ay seex xolam ak xoli ñaari seex yi, mu ëmb ñett doom xolam ak xoli ñett doom yi muy ñeent xol. góor bu ëmboon tey rek dootu sëyati bi abadan, dootu sëyati bi abadan, waaw dootu sëyati bi abadan. yal na yàlla fay leen seen lii na ngeen ko xam, lii na ngeen ko xam. waaw ñu ngi am ñeent loxo boppam, loxo njaboot, loxo ki mu ëmb, ñeent tànk, ñaari tànkam ñaari tànk doomam, ñeent bët, ñaari bëtam ak ñaari bëti doomam, ñeent paxi bakkan yu bosam yu bosi doomam, ñeent nopp, ñaar yu bosam ñaar yu doomam. lu nekk luy benn muy ñaar booba, luy ñaar muy ñeent ca booba. lii yëpp jigéen di ko alimenté. bu yàlla di dafa kawar bi, doom bi nar a bari kawar, yaay bi di am xer ñeeñ, foog mu jëli luy dundal kawar bi te mooy dóomu taal. foog mu jël dóom tuuti teg ko ci làmmiñ, bu loolu dafay xel ñeeñ daf koy bëgg a sonnal. seet moom ak yàlla rek ñoo yëg ne kii mu ëmb day bëri kawar. bu toogee xelam di teey muy tufli, ndeket doom bi calcaire wala li calcium bi dem ci yax, ndeket doom bi dafa nar a doon ku dijj ci yax. mu tàmbali doom bi dafa war a doon koo xam ne dafay saf nit ñi. yaay bi fu mu nekk mi ngi njàmbaan rek parce que doom bi moo ko laaj. bu dul yaay bi ak yàlla kenn xamu ko. waaw yàlla mi ngi defar tey res bi, res dafa doon lu chocolat, doom bi aajowoo lu chocolat, yaay bi dem jënd betterave lekk ko. doom bi fi mu nekk kaani bi yaay bi lekk daf ko sonnal, soxla na lu soof tuuti pour mu modéré, yaay bi dem lekk nawe, mu jafteloo ko mu dem lekk nawe. ñu ngi defar wextanam, te wextan mooy mariner. ni ngay jëlee vinaigre mu mariner salade, boo lekkee wextan dafay toq fukki yoon ak juróom ci loolu ngir mariner ko. yàlla ngi defar wextan bi, yàlla lekkloo ko jaxato dafa wex. doom bi ne ko yaay dama wuti jaxato. doom bi góor la, yaay bi ëmb na xam ne nag góor la. nu mu koy xamee? góor bi bu tàngee dafa war a tàng, bu tàngul dafa war a tàng. doom boobu càmmoñ lay tëdd ngir xol tàng càmmoñ la nekk, ngir mu mun a jël ci xol bi. yaay bi buy dem pañ, buy dem marché, bu jëlee pañ rek loxo ndeyjoor la koy jëlee, parce que poids baa ngi càmmoñam. pour mu mun a équilibre mu jëlee poids bi ndeyjooram. déjà yaay bi xam ne na góor la ëmb, te baay bi sax xamul. bu ëmbee jigéen bu tàngee dafa war a tàng, bu seddee dafa war a sedd. jigéen bu seddee dafa war a sedd, bu sedd dafa war a sedd, te res moo sedd ci nit. kon doom bu jigéen dafay ñëw tëdd si ci wàllu ndeyjoor yaayam ngir jël seddaay boobu la.
bu juddoo mën a doon ku mokk pooj, doon jongoma, doon njegemaar. waaw kon yaay bi buy jël poids bu rootijee buy jël baag bi càmmoñ la koy jëlee parce que poids doom bi mi ngi ci ndeyjoor bu ko jëlee ndeyjoor day pant du mën a dox mu jële kon xam ne na jigéen la ëmb. nan lay xamee ne doom bi jigéen la waaye dafay góore bu tëddee fi ba ci kanam mu tëb ñëw càmmoñ nga gis yaay ne wëy kon doom bu jigéen la doon waaye dafay góore bu ñëwee àddina mi ngi ci bal yi rek mi ngi ci tennis bi rek mi ngi takk ay centre rek. bu dee góor bu nar a jigéen la daal di lewet bañ ko naan kii dafa yàmbar bu tëddee tuuti wàllu càmmoñ jël tuuti ci xol dafay daw dem njeyjoor res bi daal di ko laal tuuti kooku bu juddoo dafay doon xale bu góor la waaye ku laccax lay doon. kon lii lépp yàlla mi ngi koy def kenn yëgu ko bu dul jaay bàyyi mi ngi tëdd ci kaw loolu mi ngi xaran rek. kon seetal jigéen ñi muy yëgee lii seetal jigéen ñi muy yëgee lii moo tax góor jigéen ki ko judduwaale du mbonam yaay la ak bàyyi ci biir néeg am na nooy séyee ak nooy tëddee boo juree doom bu dee jigéen la dafay góore bu dee góor la dafay jigéen moo tax li tubaab bi di wane ci télé bu leen ko def bàyyi leen ni maam yi doon wéete ci seen kaw la mooy njiglaay ñi juddu dem ba màgg ngir alal ñu doon ay góor jigéen ñooy ñi bon waaye ñi la mu nees na leen faj ba ñu génn ci loolu yal na ko fi yàlla jëlee yaa rabbi yoon yu métti yooyu yal na ci yàlla seetal ummatu muhammad sallallahu alayhi wa sallam. kon mbir maa ngi nii mooy jigéen lii la ko yàlla defal te ma defal ko góor jigéen fii la ko yàlla tegu fa góor maa jaala allahu li rajulin min qalbayni fii jawfihi kon wa maa xalaqa zakaru unsa li yàlla doon waat yëpp mooy maqaamay jigéen martabay jigéen. jamono dikk tooñ ko ngir ga lewetam ñu koy exploité di ko jaay naka ni ñuy jaay ay xar boo demee ci civilisation yi jiitu ci romain yi ci grec yi moo ñu nekkoon fële Grèce seen capitale di Athènes wala bu dee romain yi la seen capitale moo nekkoon Constanta ñu changé ko daal di ko def Islamabad ci ginnaaw ñu ne Constanta ci ginnaaw ñu ne ñu tuddee ko kii Istanbul. Islamabad beneen am na mu ngi ci Pakistan bokkut ak bi ay tur dañuy jegante parfois gisoo Malaisie Malawi Maldives duñu benn. Malaisie moo nekk Asie seen capitale di Kuala Lumpur Malawi mi ngi weti Afrique du Sud Maldives mi ngi ci woon Inde ci boori Sri Lanka ngeen déggee ko noonu comprendre nañ ko wax bi ñu ngi koy jëli ndànk nag xeet yooyu dañ doon jaay jigéen di ko jënd ni jur bu jëkkëram dee ñu tëj ko ci kër gi xale buy jàng jigéen yàlla tere ci moom nga koy jàng maa ngi jéggalu ci wax la fi ma nekk moo tax may xaañ ci digg bi am na dëkk bu ma demoon ñu ko tudd Nipal mi ngi ci kaw Himalaya mooy montagne bi gën a njool ci àddina bi 8880 mètres bu jëlee glace bu jëlul glace 8848 lay doon ci yëkkati boo ci tegeetu 9 kilomètres lay doon benn réew mi ngi ca kaw ñu ko tudd Nipal seen capitale mooy Katmandu réew moomu jigéen bu jëkkëram faatu woon dañuy gas lu mel ni foos jigéen yëpp toog tàllal seen tànk ñu teg néew ba seen kaw suul leen ñu ngi dund yaa lii jàmm la dëkk ñu ngi ko Nipal seen capital mooy Katmandu te lii ñu ngi ko tàmbalee bàyyi 1920 amagul téeméeri at 2020 lay am benn siècle kon yàgguñ ko bay est-ce que l'islam nangu na loolu arab yi ñoo doon suul seen doom yu jigéen ñu ne dañuy daw gàcce ak li mu leen di teg ci ay dépense yàlla wàcce aaya ci sourate iza samsu kuwirat wa izal maw'udatu su'ilat bi ay zanbin qutilat xale yi ngeen di rey bu ngeen taxawee yowmal qiyaamati nga bëgg a jéggi siraat mu poñe la na yàlla sama bàyyi moo ma reewoon dana la yey de looy wax keroog kon jigéen dafa l'islam dafa ñëw décoloniser jigéen génne ko ci njaam yóbbu ko ci ngor jëlee ko ci ndóol yóbbu ko ci regg jëlee ko ci tumaranke yóbbu ko ci wéttaliku
kon jigéen amul xaar ma yàlla ci lislaam da ko yëkkati daal di ko kam-kam la yóbbu ko ci kaw. alquran jël na saar lëmm tuddee ko jigéen mooy sooratu Mariam. tawraata amu ko, évangile amu ko, biibul amu ko, zabura amu ko, suufi Ibrahima amu ko. lislaam moo jël saar tuddee ko yaay Mariama sooratu Mariam. lan ngeen bëggati yaay Mariama am na yonent yoo xam ne juróomi yoon la ñu leen tudd ci alquran ñii fukki yoon waaye yaay Mariama alquran mi ngi ko tudd fanweeri yoon ak ñeenti yoon 34 fois yaay Mariama di yaay yonent yàlla Isa alayhi salaam. lan la ñu bëggati ñi gën a am tur ci àddina bi te seen njaboot des ba léegi mooy ñetti yonent yi. yonent yàlla Moussa ba léegi diinaam am na ñu koy topp mooy judaïsme, am na chrétiens yi ñoo topp Isa ak musulman yi mooy jullit yi. waaye ñett ñi nga xam ne ñoo gën a doon ay ponkal ay kàndee ci àddina bi góor musu leen laal ci yar leen yëpp jigéen la. yonent bañ ko ëmbee ñetti weer la baayam faatu, ñaari weer jëm ci ñetti weer, kon ku gisul baayam nu ko baayam di yare. mu ànd ak yaayam juróomi at jëm ci juróom-benn at yaayam faatu, ñu jox ko ummu ayman moo ko yore ba mu am ñaar fukki at ak juróom mu jël xadeetu toxu kër xadijatu ba am ñeent fukki at yàlla yónni ko mu am juróom fukki at ak ñaar xadijatu faatu mu gàddaay dem Madina. ana fan la góor dugalee loxoom ci Seydina Muhammad? amul. yonte yàlla Isa far moom amul baay sax tey doomu yoon Mariama ak Isa ba Isa làqu ñu teg ay at Mariama soog a dem. te seetal Isa tey li ko topp ci ay nit passé na 1 milliard, Seydina Muhammad ñi ko topp dem na ba 2 milliards tey. Moussa naka noonu yaayam kese rek. kon ku bëgg a delloo jigéen gannaaw ne ni weenam sëggee noonu la xelam sëggee dafa mel ni bu ngeen jàngee science naturelle garab yi nekk fi gën a wow ci désert bi dañuy am dëkk pour ñu am mën a résister. garab bu amul dëkk du mën a résister tàngoor moo tax garab yi gën a métti dëkk yëpp fa ñu nekk moo ci savane yi moo ci désert bi. gisoo tàndoor ni cat yi dafay jàng, gisoo werek, gisoo déggu suuruur. garab yi am dëgg yëpp pour ñu mën a résister la. jigéen bu amul woon ween muy déchargé wu température bi ko yuuram di jox du ko jig, dafay judd rek dee benn yoon. yàlla def ko ay ween yooyu bën yi nekk ci ween bi ci lay sànnee tooke yi ak dangar yi nga xam ne yuur bi mi ngi koy yebal ci biir yaram. weer bu nekk mu mun a jigéen kese bu ko yàlla bayoon mun na jur juróom-ñetti téeméeri doom. ovules yi nekk ci ndiggam waaye yàlla di ko def règle par weer mu ëmb rek juróomi doom taxaw wala ñaari doom taxaw wala fukki doom taxaw te loolu néew na. ovules yi nekk ci ndigg doomi aadama bu ko yàlla def loon ween rek bàyyi ko ni góor jigéen du doon amati. aadama rek moo doon am xawaa sax doon fala mbir mi di yem benn yoon. kon bu ñu naan ween jigéen ni mu sëggee noonu la xelam sëggee déedéet. góor doole kàttan xalaat, jigéen xalaat pexe. kon fi góor yam fa la jigéen tàmbal. kàttan doole xel, jigéen xel pexe. yii nag bu àddina bu àndee rek lépp daal dina ñooy aw yoon. dossier yi gën a métti ci àddina bi jigéen moo ko géré woon. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bañ ko génnee Màkka fi maamam yépp tëdd mu daw dem Madina benn ca juróom-benn at ba mu gént ne dafa gis dugg na Màkka. saxaaba yi ne ko nañu dem, dëgg la li nga wax noonu la. mu ne waxuma leen ne ren la de dama ne gént na. ñu ne ko foog ñu dem, yow loo gént nag noonu la. moo tax kilifa buñ ko di forcer, bu bañee nañ ko di bàyyi ndax xamaguñ ban cause la, ban contexte moo tax mu def li. mu ànd ak junni nit ak ñeenti téeméer, ñii na junni ak juróom-benn téeméer la. ba ñëw ba Hudaybiya lu dem ci ay 20 kilomètres balaa ngay dugg Makka. waa Makka ne lii dugg ji daal doo fi dugg mukk. ci gàttal coow dem kaw coow dem suuf ñu ne dañuy signé benn pacte, bàyyil ba déwén nga ñëw ndax li def ñuy déshonoré. génnee woon nañ ko ànd na doole dugg. lan lañ doon bind bokk na ca lañu bind ngir gàttal ku jóge ci yow bu ñëwee ci ñun duñ ko delloo nag ñu ko, waaye ku jóge ci ñun ñëw ci yow na nga ko delloo, waaye ku jóge ci yow ñëw ci ñun duñ ko delloo.
ah yonent ne loolu nag lan la ummu salama daal di ko ne ko nangul mu ne ko yaa ko wax de soxna mu ne ko nangul yonent bi signé sahaaba yi génn rimoor yi naan yonent bi waxu jigéen rek la toog dem na signé pacte fu ñu jëm ku jóge ci ñoom bu ñëwee ci ñun nañ ko dellu te ku jóge ci ñun bu demee foofu ñoom duñ ko dellu mu ne kaay waxal gaañu ñu mooy tàmbalee di ngat de mu ñëw mu ne ko waaw mu ne damaa xam ne yow Muhammad ku xas a ñam sa mbaax xam sa yiw sa ragal yàlla sa tabe sa yiw ku xas a gëm boo ko delloo dafay doon sa ambassadeur mu tasaaral dafa wu diina xamuñ liñ def waaw te ku nekkoon ci yow ba xam la du lay bàyyi bay dem ci ñëw nee nañu mbaam bu lekkee lem dafay dee waaw parce que lem moo dàq ñax dootul bëgg a lekk ñax te kenn mënut a am lu suur fa am ci lem kenn du ñam Seydina Muhammad di ko bàyyi di dem feneen dossier boobu ci la yonante amee chance demante tàmbalee am ñuy làqatu di tuub nekk Makka di tasaare diina ñu teg ci ñaareet la yàlla soog a àndee fatu Makka iza jaa nasrullahi wal fathu wa ra'ayta an-naasa yadkhuluuna fii diinillaahi afwaajan kon dossier boobu jigéen moo ko géré woon